ngir gën a yaatal liggéeyu Touba ca kanam ci dëkk bu sell bii di Touba commission massification ci njiitul Serigne Bara Mbacké Xelkom jógoon tey ànd ak jëwriñu liggéey bi di Serigne Abibou Mbacké ak Serigne Mamor Mbacké mi jiite Touba ca kanam ñu doon nemmeeku Alaaji Daouda Seck moom Serigne Saliou ngir gën a waxtaan ak moom ci liggéeyu Touba ca kanam bi gëñ ko ci soññ it donte naka jekk loxoom mosta jóg ci liggéeyu Touba ca kanam bii Touba ca kanam def délégation bu am solo seetu ko mu am ci mbégte lool ci dikk gi nga xam ne Touba ca kanam ñëw na seet si ko waaye rawatina nag ànd ak jëwriñu liggéey bi di Serigne Abibou Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Fadel loolu doon lu kawe lool ci moom mu am ci mbégte lool waaye nag yëkkati àddiyam mu toll ci fukki million barkeeloo ko ci liggéeyu Touba ca kanam bi wax na it fas yéene koo ànd ak Touba ca kanam ci bépp naal boo xam ne naal nañ ko donte naka jekk loxo mos ci jóg waaye jéego yi nga xam ne Touba ca kanam dox na ko ñëw ba ci moom wan ko ne ko ñoo bokk liggéey bi nanu ko ànd loolu dina tax mu gën a yokk ay jéegoom jëmale ko ci Touba ca kanam. ci dëggal jub sell ak lu baax ci laa ko xam lii muy tabax nii laata moo ko tabax dana bala maa def dara sama kër gi damay tabax néegu yàlla ba noppi lii la njëkk a defar doo ko defar këram kon kooku suñu borom rek ñor na alxuraan nit noonu la ci mel day dajale fii ay nit sag yi weer wu dee lu ci ëpp ñu jàng fi ay kaamil yu bare di ko def addi Sëñ Tuubaa ku xam ci loolu xam ne social it noonu la ko suñu borom dimbalee ay jàkka ay daara ak nit ñu tumuraanke mu leen dimbale te yàlla rek tax loolu nag nañ xam ci moom muy jëmb joo xam may damay seede ci moom fanaa ne jage ku ma jage la waaye lu baax lekk ko ñor Sëñ Tuubaa rek ko ñor xamu ci ku ko ci nax ku ko ci naxu noonu na nga ñëw teg Sëñ Tuubaa ci kanamam rek boo ñëwee teg Sëñ Tuubaa ci kanam rek xamut li muy def bëgg nag man damay jox sëñ nga dogal ko ci lii mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci dëkk bii suñu borom mooy kàttan ak wér te musal ko lii mu def nii kat moo na ko def Ndakaaru de waaye defu ko fa daa ñëw ba ci dëkk Sëñ Tuubaa mu def ko fi parce que Sëñ Tuubaa daa bëgg ñu taaral dëkkam bi kon nag loolu ci loolu la nekk may sàkku nga ñaanal ko suñu borom musal ko ci muccal ko te yéene ji am ci liggéeyal Sëñ Tuubaa suñu borom may ko kàttan ak wér bi moo def Sëñ Saliou bi moo ko def moo ko yeesal moo ko liggéey ne mu mel ne moo ko def comme Sëñ Tuubaa yàgg na ko ñor ñu ñaan daal suñu borom ngeen ñaanal ma ko suñu borom sàmm ko wér ay cëram rek ba li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa mu àgg lépp nee na nag tey bis ni tey bokk na ci Touba ci kanam ci la bokkoon sax ndax Touba ci kanam képp ku liggéeyal Sëñ Tuubaa ci nga bokk képp ku liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ci Touba ci kanam nga bokk waaye nag tey bis ni tey bokk na ci kuréel gi lépp lu ngeen woote rek fas na yéene fekk si leen ca ñu ñaanal suñu borom sàmm ko daal wa kullu man qadamani aw zaara fa najihi waghfir lahu aw zaara wa kullu man ahabbani aw maala ilayya farzuqhu hudan wa maala wa kullu man shatamani aw laama fa hablu tawbata wa istislaama fa kullu man asaa zannahu biya falyaqallib qalbuhu ya rabbiya waltakfini aza jamiil aalamiin waltakfihim azaaya ya rabbi amiin wajal binaa'iya binaa aafiya yajurruni ilaa quyuurin saafiya wajal binaa'iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi